xam nga li mata wax mooy dañoo nekk ci mujjug jamono faaw nit ñi xam loolu ndax ki gën a mën a jàngale ci àdduna di professeur bi mag bi di yanant bi alayhi salaatu wasalaam daf nu joxoon mandarga yi nga xam bu ngeen ci àggee yéen a ngi ci aaxiru zaman mooy mujjug jamono wax ni su ngeen ci àggee dañuy jiital ku xamul dara dégg nga bàyyi ku xam lu ni gàññi mu nekk ci ginnaaw xam ngeen ni yéen ñëpp ni léegi looloo xew fépp da ngay gis ña mérité ñu teg leen ca ginnaaw nga xamul dara ñooy jiite te boo ci laajoon diw faratay njàpp ñaata la xamu ca dara faratay julli ñaata la xamu ca dara waaye tey ca kanam lañ koy jiital ngir barke àdduna bi mu yor wala boo xaalis poñet yi mu yor mu ni bu ngeen àggee ci mujjug jamono da ngeen di gis ñàkk kersa gu yaatu ci ndaw ñi loolu ñun ñëpp xam nañ ko tey réseaux sociaux yi fu dugg xale yaa ngi saagante nu leen neex saaga léegi dañ ko sax banaliser nu neexee nit bu saaga ndey te nit ñi dañ koy approuver tey bu nit dee saaga ay millions de personnes ñoo koy partager kontaan ci bu nit dee wax yiw kenn du ko dégg fu mu koy waxee sax ci aaxiru zaman mu ngoog loolu lépp kon mooy wane ni ñàkk kersa gi ci ndaw zamanu aqbahu zaman li kasratil adiyani filpul daal waaw day bari tam mooy yàlla guy bari nee na ci mujjug jamono bari lool ak deegu bari ci mujjug jamono mooy déeg yi léegi saa soo xëyee taal sa Facebook comme léegi réseaux sociaux yi ñoo xew ci nouvelle technologie bi moo xew saa soo taalee la ngay njëkk a gis rek diw RIP waaw RIP la ñuy bind rek RIP mooy firi ci anglais rest in peace waaw baatu anglais la bu ñu abrégé rek mooy dégg nga rest in peace repose en paix loolu lay firi rek nga gis ni kon tey saa soo xëyee gis ku ñu bind RIP dee na rek mu ni gàññi yanant bi noonu la ko jàngale woon su ngeen àggee ci mu rest in peace waaw mooy rest mooy firi reposer waaw dégg nga am taking a rest mooy maa ngi reposer waaw to rest mooy firi reposer léegi nag rest in peace mooy firi yow na nga reposer na nga dal ak jàmm dal dañ koy ñaawal ko dee rek ni ko repose en paix quoi na nga noppalu loolu la ñu abrégé di ko def RIP muy RIP dégg nga RIP léegi suñ nee gars yi gaaw nañ ci lool waaw RIP la ñuy bind léegi kon dee gi bari na lool nga koy gisee nu nekk da ngay gis nit du yónteeg moom léegi ñu tàgge la ko di wax ak nit téléphone démb tey ñu tàgge la ko nit jox la rendez-vous nga koy xaar ci bërëb ci yoon wi ñu ne la dee na kon nu ngi ci mujjug jamono dee gu bari la yanant bi waxoon su ngeen àggee ci mujjug jamono nu ne ko waaw mu ne ñàkk kersa ci jigéen ñi tu polémique yaa ngi nii barki démb gis ngeen soxna soo xam ni mu ngay def ay filmam di summi la mu jiital réseaux sociaux yaa ngi koy partagé coow li bari ci lool ñàkk kersa ci jigéen ñi kenn amatul looy rus lu la neex ngay soloo lu la neex ngay génn ci mbedd mi la daan am valeur ci jigéen léegi weer nañ ko ba kenn doxatul valeur jigéen ngir rek ay jigéen ñu doyadi ndax ñàkk kersa te nit ki lu mu bàyyi ci internet lu mu yàgg-yàgg dina am ak njaboot ëllëg ñu màgg ñu naan seen yaay fi nekkee woon nii loolu ku ko dul xalaat lu la neex defal nga gis ni kon ñu ngi ci mujjug jamono ñàkk kersa ci ndaw ñi ñàkk kersa ci jigéen ñi waaye néew matal kóllëre waaw yanant bi ni bu ngeen ci àggee kóllëre dafay jeex presque koo fasanteel ngeen jàpp kóllëre boo ko waxee ñu ne yooyu yaa ko dese ñun la yaa dese yooyu fii boo fi nekkee di am ay sentiment ak ay baax jeex na la ñëw ñun la léegi baax a ngi xew ba léegi baax jeex na ayoo sëñ bi da ngaa ñàkk fu ne boo dee sédd nit ñi doo dem defal lu la neex maa tey fi la jamono toll xaalis ñu koy amee nu ñaaw noo ko amee baax na dañ naan xaalis dañ koy lijjanti kenn du ko liggéey xam nga loolu di musiba booba la jamono yàqu dañ koy lijjanti nuñ ko amee baax na dóor marto rek noo ko amee baax na tas yaakaaru nit njublag nit ger nit jël alalam ci loo xam du teeyu bakkanam yi diine doon tere yëpp ñu koy def nga gis ni carte xaalis tey jii yaatu na boo bokkul ci carte gi sax ñu dugal ci sa téléphone jaalal ci mbir nga carte yàlla bañoon yëpp la ñuy valoriser léegi ci penc bi naan sàngara xale yi genn wàll gépp a ngi naan ñii di tux di droguewu sàcc yomb boo gisee ko sàcc ay milliards ñu négocier bàyyi ko buñ ko tëjee quelque temps ba ko mu dem nit sàcc ginaar ñu tëj ko lu mat fukki at justice bi jeng sëñ Tuubaa waxoon na ko ci silkul jawaahiri fii axbaari saray ngoyofal ngëm gi ngoyofal ngëm ci ay ñëw xam nga nit xam nga justice buy jeng sëñ Tuubaa da ko waxoon justice buy jeng waaw boo xam ni tey kumba am ndey ak kumba amul ndey waaw kii daal comme tooñ na ma war a teg ci moom daan sama yoon nekku ci comme man lay àndal ci politiquement du ma teg daan ci kawam kële comme daf naa sori te moo ne ci dëgg
naa jéem a dal ci kawam. justice bi ñu koy attee nu leen neex. say niti bopp rek. te fekk dëgg dafa waroon nekk loo xam ni ñépp a ci yem. ku wàcc ci dëgg ñu dal ci sa kaw. ba ñépp màgg ci loolu muy justice boo xam ni dafay équitable. léegi ñu teggi justice boo xamante ni dafay nekk bu partiel. ñële ngay faral ñee doo far ak ñoom. ku la àtteel lu la neex wala mu waxal lu la neex. nga da koy protéger ci justice bi. bu dee koo xam ni sa noonu la politiquement. nga dal ci kawam. sëñ Tuubaa waxoon na ko. nee na xudaatu zamanina am saw lu suusa. humoo man fil xaqiqati laa xusuusa. boo demee ci silkul jawahiri. nee na àttekatu suñu mujjug jamono gi. ñoom lu suusa nekk ay wëyu ay bandi lañ. waaw mu ne humoo man ci matale nag ñoom ñëpp. laa xasuusa mënoo wax sax bii parti la bii ñëpp léegi dañuy jeng ci àtte. ku ne la neex lay àtte. nit day wax léegi suñu indil ko vaar ne ko yaa waxoon lii daaw jéeg mu fexe ba génn ca wax yoo xam ne amatul gëm-gëm te lu ñu àtte fii ëllëg dinañ ko àtte ci péncum suñu borom. nit ngeen dem ci yoon mu am dëgg sa kaw. mu am dëgg ci sa kaw te yow yaa amoon dëgg. yooyu kon buñ ci àggee dañuy xam ne mu jug jamono la. nit ñi di mooy yàlla nu leen neex. réew yi di mooy yàlla nu leen neex. gëm-gëm ñu teg ko fële. suñu xëyee li nu yàlla digal. mën nañ ko fi ni ñukk yàlla mi ni rey laa la wax de di nu àtte. nga xam bi mu ñuy sàkk kenn yëgul. xam nga sax sëñ Ablaye li man gëm-gëm aspect bi ma ci gën a kéemtaane. waaw mooy ñu baax ñi ñu doy dal. waaw mais loolu man ba ma tàmbalee gis nit ñi def ay vidéo di attaqué ay kilifay diine. seen yoon attaqué ay nit ñu baax di wax ci ñoom seeni ayib. mooy ñàkk kersa gi ma la wax. laa commencé ne ñii ñi ngi commencé woyafal gëm-gëm yi. bu dañuy leen yaakaar fekk nit ñi yéen. dañuy fekk lu diis. ko yàlla jiital mu diis. ñu bëgg koo oyofal sa bët. loolu lépp mooy banaliser lu waroon a foor rek. da ngay am worma ci sa kilifa. foog ko lool. nga gis xale bu tekkiwul dara def vidéo di attaqué sa kilifa. ak di ko lëñtu. pour bëgg yow bu yàggee mu yàq sa pas-pas. yàq sa gëm ci moom. yàq sa xel ak sa xalaat. ba mujj nga ñemee critiquer sa kilifa. yooyu yëpp mooy worma ji jeex. sëñ Tuubaa waxoon na ko wormaay jeex ci réew yi. dootuñu wormaal kenn. mu ni su ngeen àggee ci mujjug jamono. su boobaa dinañu fi jële ñett yu foor. ñett yi sëñ Tuubaa ko wax de. te lu mu wax dinañ jàkkaarloog moom. ñett yi ñu fiy jële mooy al iman ngëm yàlla. al islaamu diine lislaam. al ixsaanu rafetal. ñu ne ko lu ko fiy jële mu ni liimaan ngëm yàlla. ala la ko fiy jële ngay gis nit ko waroon a am ngëm yàlla. ñu ger ko xaalis léegi mu génne beneen discours. da ngay gis ko taxaw ñi la man sama yoon nekkul ci politique. ba may dee duma politique. xëy suba teel benn politicien ni la duut benn 10 millions. nga taxaw naan maa tay léegi damay politique. dootoo am benn gëm-gëm. da ngay gis nit koo xam ni day fekk loo xam dañ koo ger du dëgg. mu war a wax ni lii du dëgg. ak lu mu metti metti donte sa nit la. nga taxaw di ko far naan bàyyi leen jàmbur li mu nekk dëgg la di ko défendre ngir xaalis bu mu lay jox. kon ngëm yàlla day tuxal sëñ Tuubaa wax ndax la nga koy tuxal bëgg alal xaalis sa fiy tuxal ngëm yàlla. mu ni su ngeen demee bu mujjug jamono. l'islam dina xëy di tuxu ci nit ñi. ba kenn dootul am diine. ñu ne ko lu ko fiy jëlee mu ni tubaab bi yéen ñëpp xam ngeen ne tubaab bi li mu bëggoon am na ko. fi mu ne nii stade yi ñu ngi ubbi ñuy football. sëñ Hamidou stade yi. waaw. final coupe d'Europe amul. ñu ngi football stade yi. ñu ngi nekk ci concert yi di musique. musique lu mu doon caaxaan. waaw. football lu mu doon caaxaan. ñay basket ña ngay basket. kaaba gi tëjuñu ko ñaari at kenn mënta aji ji mag. kon dem nanu ba léegi tubaab dañ fi jële islam. ndax ponk islam yi gënoon a rëy. muy ay julli ay aj màkka. yooyu la ñuy mujj banaliser ko ba kenn dootul ñëwee dem. te foofu kenn du fa yàgg sax. te kat yàlla daal yooyu kenn du fa yàgg. te li garaaw mooy yàlla miy wàccee jàngoro ji la ji ñu lay tiitale. yàlla moo la digal jaamu yàlla ji. muy farata ci yow. te yàlla képp ay rey nag moo wax loolu. yàlla rek ay rey. kenn reyul. saa bu ñu la reyee yàlla da cee ànd. bu dee jour sàngam ngay dee kenn mënu ko changer. mais il faut mënuñu am tawhid jooju tere nañu nag. ñu topp rek loolu. bañ a aaru tere nañu ko. loolu xam nañ ko dañuy fegu. aaru def li nu war. waaye nag bu mu tax la yàlla diisal ñu koy oyofal ngir daw jàngoro. loolu lu mat a bàyyi xel la. te léegi boo xoolee politique boobu tubaab bi réussir na ko. kon fii jamono toll. tubaab baa ngi taxaw temm pour jéem a ray islam. yéeru yoon ci islam ñu koy fonk. ñu ngi koy oyofal ci xolu jullit ñi. seen pas-pas di gën a oyof. ci lan topp sa wér-gi-yaram képp. waxuma la sax mbirum yàlla. waaye mbirum taalibe rek mag ñi dañ daan topp ak taalibe bu mu leen di gënal topp seen wér-gi-yaram. danaa la ci indil benn xissa. Sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu di doomi sëñ Moodu Moustapha. dem na ba docteur consulté ko. xamal ko ni asma bi nga amee. lay bi buy wàcc sa kaw bopp te doo protéger di am mbaxane. mën na laa lor. kon deel sol sa mbaxane.
biñ ko waxee tey ci ëllëg sa sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma magam seet si ko dafa dindi mbaxaneem dindi kaalaam ak lépp bi ko mag ñi ne ah Mbacke li la médecin yi doon tere de mooy lii mu ni topp sama wér gi yaram du tax mukk sama taalibe manqué sama digganteeg sëñ Cheikh topp sama wér gi yaram du tax mukk ma sàggane sama taalibe sama digganteeg sama kilifa ba muy gis sama ñàkk taalibe wala sama mbaxane mu ma sol te am na gàllankoor. te am na gàllankoor duróori ya la mais pour wax fi mag ñi nekkoon seen taalibe sax ñoom dara la ko nar a yàq donte seen bakkante ci des jar na